mën nañu dem de. comme dafa amaat deuxième présentation. waaw. à partir de 20h. d'accord Mbacke kon nag fu mu ne. c'est bon écran mu ngi ñëw. mu ngi ñëw waaw 5. voilà salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne fekk naa leen tey ci jotaay bii nii ñuy waaj a préparer présentation benn opportunité d'affaires bu am solo présentation bi nag ci kàllaama wolof lay nekk tey fii ak 20h tamit dina am beneen kàllaama boo beneen présentation ci kàllaama nasaraan juste pour mën a dimbali ñenn ñi nga xam ne amuñu chance dégg français mën a comprendre tey lan mooy opportunité bi ñuy waaj a yaatal fii tey war ci waxtaane war ci tey def benn li ñu tuddee présentation muy benn opportunité rek bu am solo boo xamante ne tey ki koy def mooy Abdoulaye Ndiaye Major bokk ci équipe gagnante du Sénégal les gagnants comme ni koy waxee ci wàllum tubaab nee un gagnant a toujours le temps malgré un emploi du temps bien rempli wala malgré une vie bien remplie kon nag ñun nous sommes des gagnants nous sommes des gagnants nous sommes loin de xamuñu sax perdant. voilà léegi nag kon tey opportunité bi yow mi nga xam ne tey yaa ngi ñëw fii pour la première fois di suivre genre jotaay yu mel ni sur Zoom ñu ngi lay ñaan nga teylu tuuti nga déglu tey lii ñu fi partagé parce que am na solo lool ta dina la amal njëriñ dina amal njëriñ tamit sa ëllëg suñu bëri parce que ñu ngi ñëw ci wàllum industrie wu marketing de réseau la ñuy wax te di wax ci industrie bi ëpp alal ci àdduna bi la bokk muy marketing de réseau di benn façon métier bu particulière moo tax dañ naan sax marketing de réseau c'est plus qu'un métier parce que industrie la boo xamante ne mën na générer chaque année plus de 178 milliards de chiffre d'affaires par an milliards d'euros pas CFA lii soo ko indee ci CFA moom doo mën a calculer zéro yi muy métier bi nga xam ne tey moo gën a jox nit ki nga xam ne dafa jóge ci maanaam ndóol mu yóbbu ko ci ba ci koom mu nekk nit boo xamante ne dafay riche ci lan ci benn industrie boo xamante ne juste yow da ngay jënd benn franchise mooy tey nga gis ku defar mbir ba pare yow nga am loo ci jënd ci entreprise boobu yow di doxal même entreprise boobu loolu di la jural koom di jural entreprise ba nga koy jëlee koom kon tey loolu la ñuy partager présentation wolof bi nag démb lañ ko waroon def waaye tey dinañ ko def tey muy première présentation de l'année léegi nag tey lii kii di entreprise bi ñuy waaj waxtaani mu ngi tudd Super Life muy entreprise bu mag boo xamante ne tey mu ngi judd 2017 kese nekk bébé kon mu ngi am si ñeenti at ba juróomi at ci ren muy entreprise boo xamante ne tey lim fi indi ci wàllum wér-gu-yaram ak wàllum wér-gu-poche tey jii daaneel nañu fi nekkoon a nekk ñëpp muy entreprise boo xamante ne tey ay produits am solo la indi produits yoo xamante ne wàllum wér-le moo leen indil kii di lay teg kenn te mu nekk image bi nii moom moo tey tax moo sanc entreprise bi ñuy wax Super Life moo tax tey mu ne Super Life nag moom tey jii nii mu ne tey soo bëggee réussir fii Super Life da nga war a liggéey bu dëgër liggéey bu tar soo bëggee tamit nekk nit ki nga xam ne dafa day bëgg fu mu toll da nga war a am ay xalaat yu positif xalaat yu baax soo bëggee yow tey jii nekk nag nit ku baax une bonne personne da nga war a sincère ci looy def ak nit ñëpp su fekkee nag tey da nga bëgg a nekk koo xamante ne xarañ nga trop ci wàllum affaire maanaam ci monde des affaires da nga war di sàmm say kàddu foofu mu ci toll su fekkee nag da nga bëgg a nekk ki nga xam ne yaa gën a tappe ci sa métier yaa gën a aay sa métier da nga war a focus maanaam soo nekkee ci benn point fexeel ba jeexal point boobu ba mu jeex nga mën a nekkaat beneen point waaye comme ni ñu koy waxee ci olof benn taat mënul war ñaari mbaam su boobaa nag yow tey su boobaa da ngay gën a sonn soo jëlee sa énergie nga disperser ko fu bari day dem ba yow dootoo amati dara soo ko canaliser fenn nag day baax soo xoolee rek si li ñu tuddee lug soo ko tiimalee si suufu jant énergie boobu muy canaliser énergie boobu su yàggee day dem ba mën na taal daay kon nit di wane ni nit dafa war a focus su focusé nag tey di nga mën a def lépp loo bëgg di ko mën def parce que kenn mënul defandoo lu bari léegi nag ñi nga gis mooy équipe de direction Super Life ñoom ñoo ànd ak lay teg kenn ba mu sancee Super Life ñu koy doxal di ko wéyal ba fu mu toll nii muy équipe de jeune bu dynamique di wane ne rek tey jeune mën na créer lu bari mën na jumale mën na tey tax dëkkam mën a jëm kanam looloo tax tey nga gis ne tey Super Life moom yamul Malaisie rek Super Life dafa wër àdduna bi yëpp maanaam àdduna bi yëpp tey ñëpp tey foo dem di nga fa gis point wu Super Life di nga fa gis membre Super Life mu nekk nag réseau système de vente en réseau boo xamante ne c'est tellement puissant ba pare dafa gaawaay boo xamante ne ni tey te ñëpp a ngi ciy gis sa bopp fii ci Sénégal tey Super Life
indi na fi ay millionnaire Super Life créé na fi ay millionnaire léegi nag kii di madame Leye Aminata Sy moom tey moom moo tax Super Life am fii tamit bërëb fii si Sénégal léegi nag kii di Aminata Sy tey mu nekk jigéen ju jàmbaar jigéen boo xamante ne tamit boo xarañ ci li muy liggéey te su jàppee benn mbir te muy lu baax du ko bàyyi dimbali na tey fii si Sénégal ñu bëri ñoo xamante ne mosuñoo xam million mosuñoo laal million ba ñu nekk ay millionnaire moom mii di Aminata Sy ci diir bu gàtt si 2 at ak Super Life lu bëri changé na ci vie am ci wàllum wér-gu-yaram ak wér-gu-poche moo tax tey ñu ne mission Super Life lan la ñun dañoo ñëw indi ay maanaam dañoo ñëw pour dimbali nit ñi ci wàllum wér ak wérle jéem a créer tamit benn communauté boo xam ne ay nit yu baax yu sincère yu positif fa nekk Super Life nag indil ñu produit yoo xamante ne yu wér la yoo xamante ne tey ay borom xam-xam yu xarañ ñoo ko testé Super Life tegal ñu benn plateforme boobu noonu di la permettre yow saa boo bëggee ngay toog sa kër di am xaalis moo xam nga nekk salarié moo xam nga nekk entrepreneur moo xam nga nekk chômeur loo mënti nekk soo investir sa xaalis Super Life ñu wan la liggéey bi ni muy demee di nga si dem ba mën a am koom léegi nag ci wàllum wér gi la ñuy njëkk a wax parce que waxtaan ci ñaari pàcc la wàllum wér gi yaram wàllum wér gi poche wàllum wér gi yaram nu muy demee mooy tey yow Super Life daf ñoo indi produit yoo xamante ne tey mooy nekk nii si écran bi ngay gis ñu koy tuddee le STC 30 muy produit bu mucc ayib nga gis pomme bu yaaññi bii nii si lañ defaree produit boobu noonu di STC 30 mais nag STC 30 bi produit bu yéeme la mais produit boobu nag ci lan lañ ko defaree ci wàllum cellules souches moo tax tey kon waxtaan bi comme ni ma ko waxee dañuy wax ci wér gu sax bu ànd ak koom loolu yëpp li ko indi lan mooy si ay cellules souches ñoo ko indi léegi nag lan mooy cellules souches da nga gis tey jii nii lii nga gis si écran bi nii li ci rond moom mooy cellule souche boobu mooy dem ba nekk fœtus boobu mooy dem ba nekk jëmm ji suñu jëmm ji cër bu nekk ci biir yëpp ci cellule souche bi la démarré loolu tax ñu naan ko cellule souche loolu tax ñu naan ko cellule mère loolu tax ñu naan ko ndeyu cellule yëpp loolu yëpp nag mu ngi door ginnaaw sëy toqantalu man yow dafa am ay walax jaan yu fa nekk ñu tuddee leen spermatozoïde yooyu noonu nekk ci góor dina tolloo lu tomloog 7 fukki millions ak juróom yooyu noonu tey kenn si ñoom moom mooy ñëw ànd ak nen bi nga xam ne moo nekk ci jigéen ñu tuddee ko ovule suñu àndee ñu ndaw si ëmb na ndaw su ëmbee nag nen bi njëkk ci nit moo nekk nii léegi nag ci biir nen bi li nekk ci biir yëpp moom la ñuy wax ay cellules souches kon nag yow tey soo bëggee xam lan mooy cellule souche lii mooy cellule souche lii nga xam ne moo nekk ci biir nen bi mooy cellule souche léegi nag cellule souche yooyu noonu diggante bi nga ndaw si ëmbee ci benn weer ba juróom-ñeenti weer dafa am ay transformation yu bëri yuy xew bi si njëkk mooy cellules yi dañuy gën a bëri ba am diir ca groupe cellule bu ci nekk dem nekk benn cër ñi nekk bopp bi ñi nekk làmmañ bi ñi nekk yax yi noonu lay def ba cër yëpp mat su cër yëpp matee nag fœtus bi day màgg di màgg ba si juróom-ñeenteelu weer bi ñu ne xale bi mat na ndaw si matu accoucher jur benn bébé bi mais nag avant tey ndaw si di accoucher avant bébé bi di génn cellules souches yi nga xam ne ñoo door lépp dañ leen di jël ñu denc leen ci biir yokku bi ñu mel ni kon ay pièces de rechange kon nit am na ay pièces de rechange nit am na usine boo xamante ne mooy renouveler ay cellules am yu nekk ci biir yax bi loolu la ñuy wax la moelle osseuse si tubaab moelle osseuse boobu nag tey njëriñam lan la bépp dafay tees maanaam lépp luy cellules souches yi nekk ci biir bépp cër bu sooxee ñoom ñooy ñëw defar ko ba mu normal régénérer ko ba mu normal kon nag tey nit li koy régénérer kon di defar di beesara ay cëram mu ngi ci biir yuqam kon loolu su misaal tey nga am sa benn oto bu bees tàkk oto bu bees tàkk boobu noonu li nga xam ne tey mooy usine ba ko defar dañuy jël produit maanaam dañuy jël pièces yu original ñu def ci maal bi saa yu oto bi amee lu sooxe pièces originales yooyu ñoom ñooy la ñuy jël defaraat ko ay oto bi dem ba normal nii nag ay pièces originales am ñu ngi ci biir yuq bi kon lii wéral doomu aadama mu ngi ci biir yuqam léegi nag si ngay gis nit ki nga xam ne dafa damm nekkul ne tey tabax bi ñu ko tabax moo wéral dam bi li wéral dam bi mu ngi jóge ci yuq bi moo ñëw suudewaat yax bi wéral ko ba mu wér parce que yuq bi bépp problème bu am sa yaram rek da koy détecté su ko détecté mu dem régler problème bi kon lii wéral mu ngi si suñu biir kon beneen bi stop mooy nit ki am góom nekkul alcool beeg bétaadine mooy suude góom bi lii suude góom bi mu ngi jóge ci yuq bi mooy wéral góom bi ba góom bi mën a cicatriser kon lii mooy wane ne nit li koy wéral mu ngi ci biiram ki nga xam ne dafa am jabet nag cellules yi nga xam ne ñoo nekk ci pancréas am ñaare ñooy yàqu su cellules yooyu yàqu nit ki day obligé di jël ay comprimés à vie ay piqûres à vie léegi nag tey nit kooku noonu pour mu mën a génn ci loolu il faut que cellule souche bi normal loon mais nag da ngay fekk ne ki nga xam ne dafa jabet cellule yuqam day néew kàttan yuqam su néewee kàttan kon lu mu ko mën a defaral produire ci cellule souche du doy léegi nag ci loolu nag tey
nit ki di jël ay piqûre à vie te loolu à long terme day yàq yeneen organam day yàq rein yàq lu bëri léegi ñu def taxaw seetlu ne lan moo tax tey suñu yuq di wàññee bis njëkk mooy ci li ñuy lekk lépp presque ay produits chimiques la ndax lañ ciy def ci lekk beeg yooyu yëpp ay produits chimiques la beneen bis topp mooy pollution atmosphérique bii nii bokk na ci nga xam ne tamit mu ngi gaañ suñuy yuq ba xam du renouvelé beneen pollution muy la pollution électromagnétique bokk na ci li nga xam ne tamit day yàq suñu cellules day yàq ba mu jeex léegi nag nit ki nga xam ne wér na peng yuqam dafa nekk 100% kooku amul benn problème ci yaramam nit ki nga xam ne nag yuqam dafa nekk 50% kooku am na problème léegi nag ci loolu tey la ay borom xam-xam def gëstu ci benn ci cellules yi jël benn koo xamante ne xolam dafa yàqu au lieu que muy opérer ñu defal ko ñu piqûral ko cellules yi bi ñu ko piqûree cellules yi xol bi régénéré waat bees tàkk mel ni dara nekk ci woon léegi nag ñu ne kon nag nakate nit liy beesalaat ay cëram mu ngi ci yuq bi mais nag tey rien que tey piqûre bii ñu defal waa ji soo bëggee ñu defaral la ko il faut nga génne koppar yu takku lu tolloog si 37 millions de francs CFA loolu nag du ñëpp ko mën léegi nag comme ñëpp mënuñu loolu ci la kii di docteur Frezzuli moom ne léegi xaaral nit ki nga xam ne tey nan lañ mën def ba yuq bi nekkaat 100% moom mu def gëstu ci benn fruit bu rare bu tudd Malis domestica moo nekk nii di benn pomme bu rare pomme boo xamante ne soo ko daggee du ñuul bokk ak suñu pomme yi nii léegi nag mu ne pomme bi tey nit ki su koy jël day dimbali nit ki pour ay cellules am renforcé wu boosté wu ba mën a yéegaat nekk à 100% nit ki mën a wér mais yemul ci pomme bi daf ci boole yeneen ferñeent comme mu jëlee ci yenn américains yi nii si ay antioxydant la ak isocèle bi nga xam ne France la nekk mu boole ci moom defar ci produit bi di STC30 produit STC30 bi di produit mucc ayib produit boo xamante ne mën nañ ko tuddee la ma ndaw si waxoon rek neen major neen soigne tout mooy soigne tout parce que li muy renforcer sa yaram dina dimbali sa yaram ba sa yaram xam ne moom dina mën a tey xeex ak mboolem xeetu feebar bu dugg ci moom lépp luy dysfonctionnement su nekk sa yaram sooy jël STC30 bi sa yaram da koy xeex defar ko ba mu normal parce que yaram dañ ko programmer pour mu lay wéral yaram programmer ñu ko pour mu lay teg feebar kon tey kooku ñu xam ne dañ ko programme pour mu lay wéral il faut mu am lu koy renforcer loolu noonu li koy renforcer nag mooy le STC30 di benn produit boo xamante ne c'est 100% bio amul benn EGM mooy organe génétiquement modifié amul benn pesticide amul leneen lépp dañ ko def dans les conditions bio dans les conditions naturelles noonu lañ defaree STC30 bi muy produit bu mucc ayib léegi soo xoolee ferñeent yi ñu def si STC30 yi mën nañ ci lim yenn yi du lépp tax mais mën nañ ci lim yenn yi mooy Maris domestica bi Solar Vitis bi cantaloupe bi mooy Neximolon poudre de cassis bi extrait de myrtille vitamine C yooyu yëpp am na ci biir STC30 bi muy produit bu mucc ay boo xamante ne tey képp ku koy jël tey ji nga mboolem jàngoro booy mënti amee mën na la dimbali tey ba nga mën a xeex ak jàngoro sa yaram xeex ak jàngoro boobu ba mën ko saafaraal sa biir yaram léegi nag tey moo tax ñu ne képp ki nga xam ne mu ngi jël STC30 bi mën na ko dimbali tey ba stimuler système autoguérison bi ba mu am doole soucham yi nga xam ne dañoo nekk ci moelle osseuse bi suñu feesee del nit ki dina mën a dimbaliku ba nga xam ne mboolem xeetu feebar yi ñuy wax les maladies chroniques yooyu yëpp nit ki mën na dem ba wér ci ba nga xam ne li ko dalee comme diabète hypertension insuffisance rénale AVC maladie cardiaque cancer tumeur trouble sexuel infécondité hépatite virale prostatite cirrhose du foie, arthrose, rhumatisme, hernie, douleur lombaire, asthme, sinusite, ostéoporose, pratiquement plus de 145 maladies. STC30 mën na la dimbali ba sa yaram xeex maladie yooyu yëpp ñu génn parce que yaram dañ ko programmer aussi pour mu wéral la yaram dañ ko programmer aussi pour mu mën a xeexal mboolem xeetu jàngoro bu dugg sa yaram mboolem xeetu feebar bu nekk sa yaram sa yaram programmer nañ ko pour mu mën a xeexal loolu ba loolu génn ci moom kon lii mooy njëriñu STC30 di produit bu mucc ay boo xamante ne tey nan lañ koy jëlee voilà léegi nag tey nan la ñuy jëlee STC30 bi da ngay jël benn sachet nga sotti ko suufu làmmañ soo ko sottee suufu làmmañ nga bàyyi mu seey ba jeex tàkk su seeyee ba jeex tàkk nga naan ndox bu bari après nga sooy ndékki nga dem ndékki ji noonu la ñuy jëlee STC30 bi soo ko defee noonu correctement dina mën a régler sa problème yow mi amoon ay kyste myome yëpp loo mënti am yu yëpp mën da koy raxas sa yaram ba loolu tey day koy soit nga saw ko wala mu nekk deret génn donc tey sooy jël STC30 bi tey nii di ko jël chaque jour nii lay def di yéegal si yokk di ko yéegal ba yokku bi fees del nekk 100% léegi su fekkoon nag yow da nga amoon diabète tey di nga wér si diabète boobu parce que tey soo amee stock cellule souche bu doy stock boobu noonu dina la dimbali tey ba renforcer defar sa pancréas su régénéré woo dina defaraat insuline normal léegi yow nga mën a wér ci mboolem xeetu feebar yooyu noonu moo la ñu ne
ST630 bi tey soo koy jël dina la rajeunir soo màggetoon sax tey am 60 ans ku la gis day yaakaar ne 50 ans nga am parce que tellement da lay rajeunir produit bu extraordinaire la ki nga xam ne dañoo am problème mu karaw ñi nga xam ne seen wee yi day damm saa su ne ñun ñëpp mën nañ ko jël parce que dafa gaaw trop ci wee karaw ak tamit ras-ras ak lépp da cee baax ndax soo koy jëlee ku la gis naa lay sa kanam gi beesaat da looy diwoo looy def nii mais parce que ST630 ngay jël sa cellule yi nga xam ne ñoo nekk ci der bi di defarwaat ba mën a normal kon donc lii mooy njëriñu ST630 muy produit bu mucc ay deuxième produit bi nag mooy li ñu tuddee SIG soin immunitaire moom li ko tax a jóg mooy day renforcer suñu système immunitaire kon jamono yi ñu ci xam ne tey Covid bee ngi lëmbee dëkk bi ñun soxla nañ tey SIG bi pour ñu mën a renforcer suñu système immunitaire bu baax a baax ba nga xam ne virus bu si ñëw dugg génnaat parce que nit ki nag moom mënoo daw ay virus saa boo xëyee ay milliards virus ay milliards microbe ñu ngi ñëw nga leen di nooy di génnewaat yooyu yëpp ñu ngi lay gaañ te yow yëgoo ko mais say daf fekk sa yaram dafa am doole moo tax doo ci yëg dara lu dugg mu dégaase ko mu génn kon donc lii mooy njëriñu SIG bi nag tey moom nan lañ ay ferñeentam yi nii am na B mélangé aphadisone chlorophylle moringa coenzyme 10 extrait de guarana complexe vitamine B moom it produit bu riche la produit boo xamante ne li ci nekk ci ay ferñeent rek yu baax ci doomu aadama benn bu ci nekk kese rek mën na la dimbali pour saafara la ci feebar yi kon nag tey produit ST630 ni ñu ko mélangé yëpp maanaam dañ xamu nu ñu ko expliqué naan lépp a ngi daal ci biir lépp a ngi ci benn mbir voilà tout en un noonu mooy tey léegi nag tey sooy jël SIG bi tey dina la dimbali ba ci mboolem xeetu feebar yi ñuy wax les maladies virales bactériennes les maladies hépatite MST les IST mooy infection sexuellement transmissible angine amygdalite tuberculose tout chronique infection sexuelle mboolem xeetu feebar yooyu yëpp tey sa yaram da koy génne ba mu raxas ko génne ko mu set nan lañ koy jëlee nag produit bi benn sachet ngay jël nga sotti ko ci kaasu ndox nga naan ko yëngal ba mu seey ba jeex nga naan mën nga def matin mën nga ko def soir beneen produit bi stop mooy le STC plus di produit bu mucc ayib moo xamante ne boo xam ne li ko tax a ñëw mooy raxas sa colon nag mooy lan mooy njeexantalu ñam yëpp fa la ñuy jaar mooy gros intestin bi gis nga muy produit bu am solo moom it boo xamante ne gis nga rek li ci nekk ci ferñeent cinétrol fabricol chlorophylle extrait d'amla poudre racine de betterave poudre d'aloe vera astaxanthine poudre de graine de raisin extrait de charbon marine poudre de poussée de pédium yooyu yëpp tey ay ferñeent la yoo xamante ne tey yu baax moom lañ jël def ko ci produit bi pour mu raxasal ñu colon bi lii nga gis mu jaune moom mooy colon bi loolu dafa laaj raxas parce que colon soo ko raxasul rek dina la indil problème yu bëri ay constipation hémorroïde ba bi gën a bon cancer du colon yàlla na ci àll léegi nag yooyu yëpp tey baax na trop léegi nag STC plus bi yamul ci loolu yow mi nga xam ne da nga bëgg a dégraisser perte poids d'aller perte le poids en même temps yow mi nga xam ne da ngaa njar biir naan biiru patron nga yor mën na la defaraat sa biir ba nga am ligne mooy image bi ngay gis nii muy produit bu mucc ayib di produit bu baax a baax boo xamante ne tey dina raxas sa deret ba mu set wicc raxas sa colon ba mu set wicc dimbali la tey ba loo lekk mu rees ay gaz ak ballonnement yëpp doo ci amati dara colopathie fonctionnelle yi yëpp lay tëb daw réguler sa glycémie ba sa glycémie am normal ba pare tamit mu jox la poids idéal maanaam jeexal la mais du la rësal dina jeexal ndànk-ndànk ba nga jeex moo tax ñu naan ko le broyeur de graisse moom day yëy graisse léegi nag nan la ñuy jëlee produit bi soo koy jël da ngay jël benn sachet nga sotti ko ci kaasu ndox soo ko sottee ci kaasu ndox yëngal mu seey ba jeex nga naan ko léegi nag li gën ci jël bi mooy balaa ngay tëdd rek nga def ko moom kon guddi lañ koy jël balaa ngay tëdd muy produit bu mucc ayib di produit bu baax voilà léegi nag suñu produit nag am na ay lu ñu tuddee ay certification mooy ay lijaasa yoo xamante ne day dëggal ne suñu produit yu wér la suñu produit yu baax la voilà lii yëpp ay certification pour ñi nga xam ne tey bëgg nañ lu wóor naan ndax seen produit wóor naa ko wóoru suñu produit wóor këcc ci la def kañ lépp certification xalaat sax am nañ ko lii yëpp presque ay certification la yoo xamante ne suñuy produit la muy ay certification yu wóor yoo xamante ne moom la produit Super Life am kon yow mi nga xam ne tey yaay laaj ndax wóor na am wóorul produit yu wóor na amul effet secondaire amul effet indésirable soo ko jëlee di nga ci gis tan di nga ci gis wér ci lépp loo xamante ne tey yow yaa ngi koy jànkonteel ci sa wàllum wér-gu-yaram su fekkee nag wér di woo defoo dara mieux vaut prévenir que guérir comme li ñuy wax mieux vaut prévenir 1 gramme de maladie que de soigner 1 kilo kon nag tey yow war nga ko mën a jël pour sa wér-gu-yaram am témoignage nag am nañ ci am pagaay témoignage yu bari lañ am parce que témoignage moom
xam naa suñu toogoon bu ko def léegi moom day xaw difficile mais ki la invité mën na la envoyer ay vidéo témoignage wala nga dugg si suñu site Super Life World Sénégal soo fa duggee di nga am témoignage yëpp. xam naa nag loolu moo doon kon première partie bi di partie wàllum wér-gu-yaram partie santé bi comme ni ñu ko waxee woon rek dañuy wax ci wàllum wér-gu-yaram wax ci wàllum wér-gu-poche kon dañuy ñëw dem ci deuxième partie bi. xam naa témoignage yi dañ koy tëb rek ñu dem directement ci deuxième partie bi. voilà kii dal suukaram presque wàcc na kii tànkam yi moom yàqoon na normalaat na moo nekk nii voilà léegi nag dañuy ñëw ci wàllum deuxième partie bi mooy wàllum wérgu poche bi wàllum wérgu poche bi am na solo trop parce que ñun ñëpp tey soxla nañ xaalis soo amee xaalis tey di nga ci mën a def lépp loo bëgg soo amee xaalis di nga bëri choix soo amul xaalis nag doo am benn choix yow nitu ñàkk pexe ngay doon waaye soo amee xaalis nag doo nekk nitu ñàkk pexe nitu pexe ngay doon ndax da ngay am pexe di nga loo bëgg di nga ko mën a régler loo bëgg rek loo di nga ko mën a régler si wàllum xaalis foo bëgg dem di nga fa dem ainsi de suite kon nag xaalis dafa baax yàlla ñu yàlla defal xaalis ñun ñëpp yàlla ñu yàlla may xaalis may alal surtout kon donc tey dañuy ñëw wax ci wàllu wérgu poche maanaam yow nan nga mën a gañee xaalis Super Life nan nga mën a toogee sa kër di am xaalis Super Life loolu la ñuy ñëw waxtaanee nan la Super Life créer ay millionnaires si monde entier bi loolu tey la ñuy ñëw waxtaanee léegi yow pour nga nekk membre pour nga bokk Super Life il faut nga jënd benn pack mooy lan il faut nga jënd soit benn boîte STC 30 wala STC plus wala SNC boo jënd rek yow nekk membre waaye nag bala ñuy wax nag ci nan ngay def bu dugg Super Life dañuy wax tey ci benn cadran bu am solo muy cash flow cadran mooy lan benn cadran la boo xamante ne benn livre bu am solo bu Robert Kiyosaki boo ko bind di benn nippon américain moom mu ne tey am na ñeenti façon la nit mën a amee xaalis honnêtement ñeenti façon la nit mën a amee xaalis bi si njëkk da ngay nekk employé mooy ki nga xam ne day liggéeyal nit ba muy liggéeyal gouvernement bi nekk fonctionnaire kooku lu muy am salaire lay am chaque fin du mois salaire bi ça dépend su fekkee employé yu simple yi mën na commencer ci 100 000 150 000 jëm ba su dee Sénégal fii ba 300 000 su dee cadre yi mën na commencer 400 000 500 000 600 000 voilà su dee nag cadre supérieur yi mën na dem ba 800 000 ainsi de suite su dee ay député yi mën nañ dem ba am 2 millions fii Sénégal comme salaire kon donc loolu mooy salaire mooy ki nga xam ne day xëy di liggéey heure wàcc heure soit day xëy 8 heures wàcc 10 heures waaye fii su dee Sénégal da ngay xëy en tant que salarié nga yeewu war a dem ci tali bi da ngay xëccoo oto ba sonn soo xëccee oto ba sonn dangi liggéey bala ngay egg bërëbu liggéeykaay presque sa 50% énergie wàññeeku la sonn nga dem fa su fekkee employé nga ci benn boîte nga fekk fa patron bi wala nga fekk fa sa DG mu yen la loo xamante ne tey jii yow soo toogoon sa kër kenn du la ko yen nga am coono bu rëy léegi finalement da ngay gis ñu bëri ils sont ay employés lañ mais dañoo mel ni comme ay esclaves ci fi ñu nekk parce que dañuy jaamu liggéey boobu noonu ngeen baal ma ci terme boobu noonu léegi nag ñu Robert Kiyosaki ne employé bi nag kooku moom foog fekk day daw daa mel ni kuy daw ci benn bulu hamster mooy loolu nga xam ne mala boobu noonu xam ne day daw dañ koy teg ci oto muy daw ci bul bi rek te fi muy daw ci benn point lay dawaat évolué wul avancé wul demul léegi nag loolu ngay gis tey employé yu bëri di ko jànkanteel di nga gis ñoo xam dañuy nekk ci benn boîte jeex mer fu ñu dem saa yu liggéey ñu ngi mer suñu wàcc ñu ngi mer parce que lan ñu ngi liggéey bu tar seen temps bi ñu def ko ci liggéey bi teg fay ñu leen àq bi ba mu mat amuñu xaalis même suñu leen ko fay ba mu mat suñu leen ko fay dugal nañ ci ay dépenses léegi kon ñoom dañuy liggéey bu tar am lu ñu tuddee insécurité financière foo leen fekk dañuy manqué temps foo fekk employé amul temps yu aw ma temps da nga leen di invité sax présentation Zoom Super Life ñu ne la aw ma temps alors que nit dafa war a am temps pour mën a gën a développer pour mën a continuer développement personnel pour mën a continuer développement poche am ak lépp léegi nag employé bi kon mooy ki nga xam ne dina liggéey 8 heures wàcc 18 heures ou 16 heures ça dépend si ñenn ñi léegi nag employé boobu noonu
tey salaire boobu noonu su xëyin ñu dàq ko fu muy jëlee xaalis amul fenn fu mu jëlee xaalis day obligé déposer waat CV dem wuti waat liggéey employé boobu bis bu amoon tey benn accident dañ koy remplacer keneen day dem tëdd këram ñeneen ñi kon ni liggéey su fekkee peut-être si état bi la nekk sax peut-être mu am tuuti chance mais su dee ay privé yooyu noonu kooku day doon këram mais keneen a koy remplacer employé boobu su demoon tamit ba nekkatu fi yàlla tere dem ba nekkatu fi léegi nag kooku tey kan mooy yor ay njabootam si ngay gis après famille yu bëri ndeysaan dañuy sonn mun a nekk situation bu doy waar. Deuxième bi nag moo tax Robert Kiyosaki ne employé yi ñoom dañoo jaay seen temps pour xaalis dañoo am ay revenu actif mooy lan yow tant que demoo tant que présent woo doo encaissé day mel ni man tey ba ma nekk ay 2012 2013 ba may liggéey ci benn clinique tant que point woo maanaam nga bind sooy xëy dugg da ngay signé sooy wàcc da ngay signé wan ne tu es présent yaa ngi fi sooy génn ci sooy nga signé waat léegi soo signé wul nag moom dañuy considérer nekkoo fi su salaire bi ñëwee ñu compter lépp gis fi nga signé wul ñu ne bii da nga absenté woon indi justification c'est extraordinaire kon employé tamit dëgg la de baax na trop waaye nag tey nit ki soo nekkee employé moom jéemal defar sa ëllëg mooy saa boo fayee ko sa salaire amal loo teg à côté pour mën a def activité boo xamante ni dina la juraatal des revenus supplémentaires te activité boobu mu ngi nii di Superlife moom laa lay ñëw di présenter léegi nan ngay jëlee amee des revenus supplémentaires à Superlife. Deuxième cadran bi ñu fa nekk mooy les S mooy les self-employés mooy kan mooy ki nga xam ne patron boppam la mais moom mooy gën a liggéey employé parce que simple employé mooy ki nga xam ne tey ñoo nekk profession libérale bi comme tey benn médecin bu yor cabinet benn avocat bu yor cabinet benn architecte bu yor cabinet ñooñu tey pratiquement liggéey bi yëpp seen bureau ñoo koy def ak ki nga xam ne dafa yor benn petite entreprise am kooku self-employé la parce que di nga yor sa petite entreprise pratiquement liggéey bi yëpp yaa koy def yow soo fi nekkul sax liggéey bi du dox ñi ngay liggéeyandool sa subordonné yi duñu mën a efficace à 100% di nga dem yow yaay def lépp di nga dem ba sax jardin bi yaa koy arrosé parce que da ngay bëgg que le travail soit bien fait léegi imagine toi yow système bi yow da ngay mujjee am benn système mais système bi moo lay possédé yow possédé woo système bi kon looloo dal self employé yu bëri parce que tey jii médecin bi nga xam ne tey mu ngi nekk self employé di consulter chaque jour su xëyee moom tamit mu feebar cabinet bi du dox architecte bi nga xam ne mu ngi toog di dessiner mais su demee ba am journée mu am panari mooy béy wax ma sax yeneen feebar yu grave yi mais béy rek du mën a dessiner kon jour boobu noonu kan moo koy dessiner bi mu bëgg dëggantaan yàlla bu ay client miin loxom ainsi de suite kon self employé tey moom it dafa am ay revenu actif mu nekk situation tamit bu doy waar te bis bu self employé bis boo fi jógee entreprise gis ma ko koy mën a doon sa doom su amul compétence mënu ko def su dul médecin soo dee architecte aussi sa doom su fekk jàngul architecture mënul gérer sa entreprise boobu noonu à moins mu ne entreprise bi nekk entreprise bu B lan mooy B mooy beneen partie quadrant bi ñu waaj a dem kon self employé ak employé yi ñoom ñu ngi gagné des revenus actifs maanaam ñoom dañoo échanger seen temps ak xaalis te Robert Kiyosaki nag nee na soo nekkee employé wala self employé yow mi nga xam ne employé nga wala sa patron bopp yow jàppal ne nekkoo ci sécurité ñu bëri nag dañoo yaakaar ne ñu ngi ci sécurité mais nekkoo ci sécurité yaa ngi ci insécurité léegi nag beneen cadran bi ñi nga xam ne ñooy B les businessmen les big businessmen mooy ñi nga xam ne dañoo teg système bi di liggéey ñu nekk fa ak ñàkk fa nekk système bi day continuer ki même Brioche Dorée ñun ñëpp xamuñu ko mais teg na ay système fépp ñun roo chaque jour di ko générer xaalis imagine Brioche Dorée parcelle am na fa ñaari Brioche Dorée bu ci nekk su produire si journée bi 10 millions le gars à 20 millions bi nekk Liberté 6 10 millions 30 millions bi nekk université 10 millions am na 40 millions alors que muy këram tëdd yor portable nga foog ne mu ngi wat sax fekk mu ngi xool compte bi ñaataa dugg léegi yow fekk boobu yaa ngi toog kër ga di xool sa WhatsApp ñaata nit a xool sa statut am na ñoo xamante ak ñoo bëgg lool di xool ñaata nit a xool sama statut non c'est pas important parce que nit ñi xool sa statut doo gagné dara même su doon YouTube sax pour le vue nga gagné mais fii gagné woo dara kon bul perdre sa temps ci yenn détails yu ndaw yi moo tax tey le businessman mooy ñi nga xam ne teg nañ système bi di leen jural xaalis ki moom total xamoo ko mais fi mu toll nii peut-être deena bu yàgg waaye ay sëtam doomam ñëpp a ngi jëriñoo ci koomam loolu mooy le big businessman moo tax tey kii nga xam ne Youssou Ndour dafa comprendre loolu bi muy woy self employé la woon parce que moo doon le lead vocal mais bi mu comprendre que woy bi du continuer il faut mu am leneen dafa jël li mu gagné ci woy bi une partie mu fexe ba investir ko ci côté presse bi ak télé créer entreprise multimédia te moom amul diplôme journaliste mais créer na entreprise journaliste teg fa des gens diplômés intelligents ñuy doxal système bi moom fu ko neex mu dem soxlawul sax mu fay toog
moo tax moom comme c'est un grand visionnaire bi ñu ne ko qu'est-ce que tu veux mu ne je veux vivre rester libre je veux m'envoler vers le ciel donc loolu mooy big businessman foo ko fekk ñu ngi voyager di dem ak ñëw di wutiwaat yeneen affaires yeneen actifs loolu mooy big businessman léegi nag big businessman su amee xaalis bu bëri nag après day investir dans l'immobilier investir dans les bourses investir ci action wu ñeneen ñi ainsi de suite loolu mooy investisseur parce que investisseur bi mooy kan investisseur mooy ki nga xam ne xaalisam moo koy liggéeyal te xam nga xaalis moom guddeeg bëccëg 24/24 day liggéey du feebar du ëmb du def dara du tardé donc tey Robert Kiyosaki ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci cadran B ak I ñooñu ñooy dund dëggantaan njaay richesse ñooñu ñooy dund dëggantaan njaay dans la sécurité léegi nag grâce à Super Life yow tey pour nga nekk tey big businessman soo xamuloon Super Life il faut nga mën a am entreprise bu toll ni TFM exemple rek te loolu entreprise bu ndaw la mais Robert Kiyosaki li mu wax dëggantaan il faut nga am 500 entreprise boo xam ne presque dina am 500 millions de dollars lay démarrer lay am capital ak employés yu bëri plus de 100 et quelques employés wala plus de 500 employés mais tey jii nii am na benn opportunité boo xamante ne tey dina la dimbali yow ngay gagner ay revenus passifs yow nga am sécurité parce que soo nekkee si cadran B ak I yow da ngay am li ñuy tuddee flexibilité de travail da ngay am stabilité économique maanaam poche foo fekk mu ngi fa dara yow doo am benn fitna da ngay am choix da ngay am temps libre fu la neex dem dara du la téye benn bor doo ko am te da ngay dund abondance ak liberté loolu dara dàq ko kon kan moo bëgg a dund liberté dëgg-dëgg am na benn entreprise boo xamante ne li la B ak I di may yow dina la dimbali ba nga nekk B wala I muy ban entreprise muy Super Life waaye nan ngay def ba nekk membre Super Life il faut nga jënd benn boîte STC30 à 50 000 francs CFA nga nekk starter wala nga jënd 2 boîtes à 80 000 wala nga jënd 10 boîtes à 380 000 wala nga jënd 20 boîtes à 750 000 soo defee loolu yow nekk nga membre Super Life léegi nag yow kon di nga mën a liggéey ak Super Life mën a teg sa système ba sa système boobu di la générer xaalis jëm ay millions moo xam nga nekk fee nga ñàkk fee nekk di nga mën a am loolu kon nan nga ba gagné Super Life prime yi Super Life bi fay moo nekk nii prime bi si njëkk mooy le prime de parrainage direct maanaam yow su fekkee jël nga pack bu 50 000 wala nga jël pack bu 80 000 yow tey nga invité say xarit ñoom tamit ñu jël ku nekk ay pack parce que business bi ñuy def business su recommandation la yow yàgg nga recommandé nit mu dem ci clinique yàgg nga recommandé nit fi ngay woto yàgg nga recommandé nit fi muy sa salon de coiffure sa salon de tailleur sa tailleur fi ñu nekk ak sa clinique yooyu yëpp yàgg nga ko recommandé kon yow saay boo xëyee sa journée minimum di nga recommandé benn nit ne ko demal boutique diw wala boutique Ablaye nga jëndal ma nangam kon nag yow yaa ngi gis ne yaa ngi recommandé yaa ngi wax ci politicien mais kenn fayu la léegi nag tey ak Super Life soo jëndee sa 2 boîtes ku recommandé ñu fay la ku recommandé ñu fay la su fekkee recommandé nga tey kii di Samba mu jël pack bu starter ñu fay la 9 000 nga recommandé Papi mu ñëw jënd pack bu 80 000 ñu fay la 18 000 commission nga recommandé Mami mu jël pack bu suprême ñu fay la 36 000 comme commission nga recommandé Duudu ñëw jël pack bu 750 000 ñu fay la 48 000 francs CFA léegi nag su fekkee da nga jël pack bu super mooy bu 750 000 yow nga invité sa ñeenti xarit ki njëkk ñëw jël pack bu starter maanaam Fatou jël pack bu starter yow yaa invité Fatou ñu fay la 9 000 nga invité Ablaye ñu fay mu jël pack bu star yow ñu fay la 18 000 commission nga invité Soxna wala Aïda jël pack bu 380 000 yow ñu fay la 105 000 francs CFA nga invité Massamba jël pack bu 750 000 c'est un leader ñu fay la 210 000 francs CFA loolu mooy premier bonus bi nga xam ne moom la Super Life di fay deuxième bonus bi te attention d'ici am na benn promotion bu am boo xamante ne tey yokk nañ prime de parrainage dañ ko defagul ci slide bi léegi nag tey su fekk deuxième bonus bi mooy prime de roulement mooy lan mooy bonus bu bërëngu lu bërëngu ci yow nga am ko muy lan tey kii nii di Edwige moom moo dugal Élise dugal Fabrice maintenant Fabrice bi mu duggee jël pack bu super ñu fay Élise 24 000 dencal ko 93 000 léegi kii di Edwige moom am na ci 93 000 te bougéwul yota kon kii kon commencé na teg système bi di ko générer ay revenu kon yow gaawantul nga dugg Super Life teg sa système di la générer ay revenu parce que kii xoolal mine de rien deful dara am na 93 000 10 Fabrice suñu duggee ci suuf fii nii kon mën na am ñaata 93 000 fois 10 muy 930 000 de bonus passif su fekkee nag kii di Papi moo dugal Jennifer dugal Mami mais Mami xamul Papi mais grâce à Jennifer Mami bi mu duggee pack bu super
Jennifer gagné na 48 000 ñu dencoon 93 000 mais Papis bërëng nañ ko 69 000 kon Papis am na bonus bërëng bu 69 000 loolu moo neex Super Life benn nit mu dugg na ci suuf ñëpp gagné c'est extraordinaire te bonus Super Life nag ay bonus joni la amul fin du mois lañ lay fay wala dans une semaine déedéet soo ko defee tey ñu fay la ko tey automatiquement loolu moo neex Super Life léegi nag beneen prime bi mooy prime des pairs slide bi tey moom lay déconné voilà léegi beneen prime bi mooy prime des pairs mooy lan fii Super Life tey jii yow bis boo duggee lu dugg sa suuf nga lekk lu dugg sa suuf nga ci bonus parce que da nga imaginer yow starter nga ñaari starter suñu duggee sa tànk ku nekk daf lay rapporter 50 points à gauche 50 points à droite yow automatiquement loolu égal à 4800 am nga 4800 su fekkee nag star nga ñaari star dugg sa suuf tànk yow automatiquement am nga 9600 kon donc tey ki nga xam ne dafa investir juste 50 000 Super Life mën na am 20 paires par jour 20 paires par jour yi mooy moo koy dikke ñaata 27 600 par jour kon yow mën nga am 828 000 le mois su fekkee da nga jël pack bu star mën nga am 28 paires par jour 28 paires yi nag tey moo lay jural ñaata 112 800 par jour mu jural 2 772 000 le mois de revenu passif ba léegi wax ma actif passif la lii mooy ñi nga xam ne teg nañ seen système au moins dugal 2 personnes wala 10 personnes léegi nag tey su dee Supreme Plus nga nag say paires c'est illimité yow loo daanu mën nga am 48 000 48 000 nag si 6e paire ba infini nag mën nga toog di am presque chaque jour 100 000 200 000 300 000 ba 500 000 mën nga am ba 11 millions le mois yow mi nga xam ne yaa investir 380 000 yow mi investir nag 750 000 chaque jour mën nga am 96 000 chaque jour pendant 10 jours mën nga am 960 000 kon ça veut dire que le mois mën nga am plus de 20 millions ki nga xam ne super la un bon super bu teg système am kon donc imaginez loolu yow teg nga benn système sa kër boo xamante ne soxlawoo jël ay employés soxlawoo am stock soxlawoo am local juste avec sa téléphone yow nga mën a générer des revenus comme benn milliardaire bu mel ni Youssou Ndour te di nga dem feeg 2 ans 3 ans 5 ans à ce rythme di nga dem yow ba ëpp leen li ngay touché ci xaalis loolu moo neex Super Life am na tamit ay retour sur capital yow soo duggee jël super ñaari super soo leen dugalee am nga 552 000 beneen bonus bi stop mooy prime mooy lan bonus de parachutage yow soo duggee Super Life ki la dugal ku mu dugal sa suuf tànk da ngay lekk parce que exemple nii man maa nekk nii ci kaw ma dugal awa mu dugalul kenn man ma am ñaari nit ma dugal ko ci suuf awa man ma gagné 552 000 léegi awa gagné na 48 000 te dugalul kenn ma dugal DJ jël pack bu 750 000 ma am ñaari nit yi may dugal ma dugal ko suuf DJ am na ñaata 96 000 te parewul kenn mais man 4 personnes yi ma dugal am naa 1 269 000 loolu moo neex Super Life extraordinaire loolu ñu naan Super Life c'est du balèze Super Life mënoo ko jël tëkkale ko ak leneen lu xeetoog réseau parce que la manière ak générosité bi am Super Life ak leneen loo xam ne mënu ko expliquer loo xamante ne ci humanité la ak lu baax lu am Super Life doo gis fenn léegi nag am na tamit travail d'équipe Super Life travail d'équipe mooy lan yow soo ñëwee nga liggéeyandoog sa pare au lieu que ngay xaar ñu lay parachuter ngay am 48 000 soo dugalee sa ñaari super am nga 128 000 su fekkee super nga soo dugalee sa ñaari super am nga 552 000 pare bi moom à la couleur day am 216 000 am léegi nag Super Life sa bonus sa bu ñëwee dugg sa biir compte yow 80% ngay touché 15% yi dala koy dencal compte épargne pour yow nga bokk ci ñi am salaire mensuel bi salaire bi nu muy demee il faut que ngay dugal nit ñu lay dencal 15% sa équipe deuxième option bi il faut nga dugal 10 personnes minimum am na ñu dugal fii si réseau bi presque plus de 100 personnes mais yow 10 rek lañ la laaj soo dugalee 10 personnes minimum xoolal schéma bi du fi xew 10 yi soo leen dugalee ñoom it ku nekk day dugal 10 mais yow loolu day yaatal sa réseau nga am 50 au lieu nga am 5 à droite 5 à gauche da ngay am 50 à droite 50 à gauche 10 yi ku nekk dugalaat 10 yow nga am 500 à droite 500 à gauche ku nekk dugalaat 10 yow nga am 5 000 à droite 5 000 à gauche ku nekk dugalaat 10 nga am 50 000 à droite 50 000 à gauche léegi nag loolu Super Life fay la sa première génération ba sa 5e génération sa première génération nga am 175 000 sa deuxième génération nga am 17 500 sa deuxième génération nga am 175 000 sa troisième génération nga am 1 500 000 sa quatrième génération nga am 15 millions sa 5e génération nga am 125 millions léegi nag imaginez mën nga am 141 692 000 francs CFA fii Super Life kon nag imaginez loolu yow chaque mois à part bonus yi lay fay yi si kaw yëpp
mais bonus su duggee ba nekk ay millions aussi mais chaque mois nga am 141 millions 900 imaginez ce vie nu muy mel c'est énorme c'est extraordinaire moo tax et puis Super Life am na plan de carrière tey ji soo ñëwee ce premier mois mën nga am 3 millions soo amee 3 millions li nekk nga leader Saphir leader nga encaissé 6 millions Ruby leader nga encaissé 15 millions Emerald leader nga encaissé 30 millions Crown Diamond nga encaissé 60 millions ba pare nekk actionnaire société bi chaque 3 mois da ngay am ay dividendes mooy chiffre d'affaires sa réseau li mu liggéey yëpp ba pare chaque année da ngay am 5% yu ñu lay jox kon donc imaginez Super Life généré chiffre d'affaires généré annuellement 100 millions de dollars ñu compale ci 5% yow ñaata ngay am 1 million de dollars soo ko amee soo ko traduire en franc CFA soo ko convertir en franc CFA tu as lan 600 millions de francs CFA c'est énorme imaginez loolu te nit a ngi toog ci benn entreprise pendant 40 ans di liggéey te nekkul sax actionnaire nit a ngi jënd ci benn boutique pendant 10 ans te boutique bi mosu ko def actionnaire def ko sax remise mais avec Super Life tu consommes les produits tu gagnes de l'argent léegi nag nit ki yaa ngi consommer produit pour am wér di gagner xaalis am na ñoo xam ne suñu gagner xaalis sax dootuñu talat feebar duñu tal sax nelaw c'est extraordinaire Double Crown Diamond tu as 90 millions te am na leneen lu am tey jii képp nga xam ne tey dugg nga Super Life atteindre grade si mois bii nii mois de janvier bii fii ak le 31 soo fi atteindre grade Ruby mooy 15 millions da ngay dem da ngay am billet Dubaï gratuit aller retour frais yëpp Super Life supporté ko Triple Crown Diamond tu as 150 millions Crown Ambassador 1 tu as 300 millions Crown Ambassador 2 tu as 450 millions Super Crown Ambassador 1 tu as 600 millions Super Crown Ambassador 2 tu as 900 millions de francs CFA Founder Ambassador nag tu as 1 milliard 200 kon donc kon ça veut dire que avec Super Life nit mën na fi ramper ba nekk fi millionnaire nekk multimillionnaire nekk milliardaire ci benn opportunité boo xamante ne sa kër rek nga koy defee te loolu mooy tendance su génération bi ñu nekk ère bi ñu nekk nii tendance bi lan la mooy millionnaire yu bëri ci seen ordinateur la ak seen téléphone am na ñoo xam ne ñu ngi TikTok nekk nañ fi millionnaire am na ñoo xamante ne Facebook ki ko defar nekk na millionnaire këram la ko defar ak téléphone am kon donc ça veut dire que avec sa téléphone yow mën nga nekk milliardaire juste avec sa téléphone dépassé nañu ère bi nga xam ne dañ naan la jàngal bu baax amal diplôme bu baax demal am liggéey bu baax am retraite bu baax ci boobaa ngay am retraite su fekkee boîte bi nga nekk sa patron ba fa nekkoon tey ay doomam màgg nañ ba ñëw fekk la fa nekk sa chef tey soo demee TFM tey Birane Ndour am na ñu fa mag mais jàngi na ba ñëw ci entreprise papaam bi mu fi teg légué ko moom moo fa ñëw nekk chef kon yow nag amoo moyen defar entreprise mais am nga moyen investir le minimum à Super Life parce que super investissement bi minimum la investissement bi tuuti la ba pare risque zéro te investissement boo xamante ne sax man dama ne gratuitement la parce que yow jënd nga produit jox nañ la nekkoo ci système boo xam ne dañ naan la dugalal xaalis sa xaalis di jur déedéet dugalal nga faju wér dimbali say mbokk wér ba pare ngay def promotion bi maanaam di yaatal mbir mi di ci am koom dimbali si ñeneen ñu am ci koom loolu mooy Super Life kon yow soo fi ñëwee amal esprit de partage amal esprit boo xamante ne yéeneel ñi nga dugal ñu gagné ñun esprit boobu moo fi nekk communauté boobu lañu am communauté des gens qui aiment aider des gens communauté boo xamante ne tey ñun on est tous remplis de gratitude parce que ki ñu dugal fii bàyyiwuñu kon tey yow mi nga xam ne maa ngi lay expliquer opportunité bi am nga chance fi mu toll nii d'impacter et de changer la vie d'autres personnes donc imaginez yow avec cette opportunité tu peux Leite Ken mi nga xam ne moo créé Super Life changer de vie yu bëri la grande marraine madame Lay bi nga xam ne moo ko indi fii Sénégal téye ko avec ténacité avec constance parce que mbir mi yombul de ñi koy doxal ci kaw bañ koy commencé di ko doxal yombul ay benn nit ñaari nit ñu bëri naan leen gëmuñu seen yi wala yàggoon na fee am gars yi dañoo mën a naxe mais une personne téye na ko de manière honnête fii au Sénégal dimbali fi ñu bëri vie am changé vie wu ñooñu changé parce que ñu bëri ñoo xam ne dugg nañ Super Life nga soo fi duggee nga liggéey sérieusement nag sa style de vie mine de rien day changé Super Life en 1 mois mën na changer sa style de vie wàllum wér-gu-yaram wér-gu-poche ñun ñi si nekkoon ñi ñëpp tey jii nii on regrette man regretté wu ma lu tax ma def Super Life kon maa ngi ciy sant bu baax a baax la grande marraine madame Lay mi nga xam ne mooy sama mag moo ma parrainé
maa ngi ci sant bu baax a baax parce que tey wan na ma yoon bi ak Super Life jàngal na ma nan la ñuy nappee ba ma mën a napp di napp ba ma ci am dara parce que mine de rien man samay première fois Super Life c'est quoi 3 mois yu njëkk yi dama doon xool ndax système bi baax na baaxul ba ma duggee système bi dafa baax moo tax maa ngi si te mëral nuuru laa ci def parce que bi ma madame lay di wax Super Life gëmuma woon activité bi nan non lii daal comme yi fi nekkoon rek gëmuma ko woon à 100% jox ma ko woon gëdd waaye ñetti weer yi ma ko njëkkoon ba ma doon testé ne xaaral ma xool su baaxee ma continuer waaye boobu def naa boobu ba léegi laa continuer gën a bëri wax muy lan ñetti weer yu njëkk yi ma def Super Life pratiquement si laa njëkk a gagné sama premier 5 millions de ma vie musuma laal chèque 5 millions sama àdduna et c'est important parce que sa première fois moo dàq lépp man mi nga xam ne depuis 2014 2015 su ma juwul moto rek laa doon dawal mais grâce à Super Life am naa auto Ford Focus am naa ci terre boo xamante ne si ñu ngi ci yoonu tabax ko lépp xaalis Super Life a koy tabax kon ça veut dire que opportunité bi ñu lay wax nii bu réel la opportunité boo xamante ne yow tu peux changer ta vie tu peux impacter la vie de d'autres personnes am na ñu bëri ñu lay xaar pour nga impacter seen vie yow yaa leen xam parce que marketing relationnel ku si nekk say relation nga xam donc tey opportunité bii di Super Life nekkul opportunité boo xamante ne tey soo ko saisirul tey du opportunité buy ñëwaat di ñëwaat dans 10 ans da nga koy saisir tey bokk si ñi si jox tey pour nga mën a defar dans 10 ans ñeneen nga mën leen partager yow sa expérience partager la yow sa histoire parce que dina leen impacter ba ñoom tamit ñu mën ci nuuru mën ci avancer ba ci kanam et Super Life actuellement mooy meilleur business mondial ci MLM y a pas meilleur que Super Life business bu free bu am liberté ba pare di la pousser vers la liberté financière kon yow su fekkee bëgg nga la liberté financière bëgg nga la liberté de temps defal sa adhésion tey Super Life commencé liggéey tey Super Life ñëwal jege leader yi nga xam ne ñoo la fi jiitu te ñu ngi si liggéey ñu wan la yoon bi yow tamit nga dem ba mën ba gañe ci mën a wan yoon bi ñeneen xam naa tey foofu laay yemale présentation comme dañoo amaat deuxième présentation en français pour ñu bañ a téye salle bi bu yàgg-yàgg maa ngi yemale fii sama présentation di leen sant di leen gërëm di sant aussi la grande marraine di ko ne yàlla fi yàgg te wér yàlla ko yàlla may wér yàlla ko yàlla defal barke def ko si njabootam yàlla defal ko tawfeex kii di suñu mentor aussi docteur Fall yàlla ko yàlla may wér-gu-yaram may ko gudd fan defal ko tawfeex defal ko ñëpp leader yi nga xam ne ñu ngi ci salle bi yëpp tey maa ngi leen di jaarale ñun ñëpp fii balaa 3 mois ñun ñëpp nañ nekk ay crown diamond wala super crown fii 1 an ñu nekk ñun ñëpp ay founder ambassadeur di laal xaalis weex tàll demandoo Dubaï demandoo fépp maa ngi sant bu baax di leen jaajëfal bu baax docteur di la joxaat micro bi